mu toll na jamono boo xam ne doo saraxe waaw bëggoo dan dem bëggoo Biram Jilaas dem loo liggéey ci Biram ci yow lay ñëw yaa liggéey sa bopp kenn liggéeyu la moo tax ñu naan nit yi ñoo liggéey seen bopp ñu naan nit ku baax day maandu mu ngi noonu kenn liggéeyu leen allah akbar mais nit pour nga am place nga taxaw ci place du ma génn loolu dara loolu du dara loolu géwél yi lu ñu teg ci dugal ci seen kii seen ndënd yi waaw loolu day samp nit ci place am mooy li ñu galañ yi ñu dugal ci kii bi ci ndënd yi pour mu gën a neex wala mu wàcc waaw li ñu koy foore voilà loolu day tax nit samp ci place du kenn du ko fa génne allah akbar dégg nga loolu leer na loolu moom sama maam den na ma léegu ci loolu saltiki tam ñu ñëwaat ci yeneen phase yi nga xam ne tey Sénégal léegi ku wax tey ak politique bi fu mu toll ak jamono làmb ji loo ciy wax man politique moom du ma ci wax ndax man amuma ay président xawma la am ma la man la ku nekk président baax na ku nekk président baax na ku nekk président nan liggéey na respecté Sénégal na leen liggéeyal lu ñu bëgg lu mu leen wax it na ko def dégg nga ma bu baax wutuma nii la mel séeréer la joolaa la lakkat la déedéet ku yor Sénégal na liggéey rek man kooku mooy sama président allah akbar ku fi nekk président di liggéey lu ma xam ci yow lu baax loo xam ne nit def koy def ci nit pour mu gën a taxaw ci Sénégal toom bi def du ko mën a dara dinaa ko jéem te du ma la woo du ma ñëw ci yow te yàlla rek tax yàlla rek a tax loolu leer na dégg nga ma bu baax mais nag ku fi nekk ku munta doon muy sax mbokk muy mbokku keneen muy keneen na liggéeyal Sénégal lu ñuy soxla ndax sonu nañ ñu ngi dee rek waaw ci ndox mi guddeeg bëccëg loolu de am na loolu am lu ko waral bëgg sa mbokk tekki bëgg a demal sa yaay bëgg a demal sa papa te muy leer est-ce que xam nga ne dañ ñuy wax ne jamono léegi xale yi amatuñu jom xale yi ñooy ak am jom macha allah ñu fi dee yëpp jom moo tax ñu dee barke salaatul fatiha ndax da ngay ànd ak nit yàlla war sa kal kooku mu am ngeen ànd muy dimbale yaam di ko jëndal oto tabaxal ko kër yow sa bopp nga nekk ci kër boo xam ne bu tawee sax day senn nga ne man dinaa dem wuti fal forcé ndax jom ji ndax jom moo tax ngay dee allah akbar kon jom am na fi ba léegi nañu wutal nañ dimbale xale yi ndaw yi ma xool ba xam ndax lu ñu liggéey ñu fi sàcc yëpp léegi dañu am lu ñu liggéey loolu leer na de loolu am na ñu bari ñoo xam ne ay ñaankat lañ léegi xamuñu tus xamuñu dara ñu jëntu dara amuñu lu ñu liggéey ñàkk pexe moo leen ci dem wuti ay reen lu kenn xamul garab bi sax xamul nu mu tudd nga dem wuti ko def ay sunguf wala nga dem jëndi marché indi di ñaan ñàkk sonu wax nga lu garawati ñuy bëgg a ñëw nag sa diggante ak sa doom ndey ki nga xam ne mooy Modou Faye ordinateur képp koo wax mën a saltiki daan ak Modou Faye ordinateur ñii naan la jërbaatam la ñii naan la xaritam la ñii naan la rakam lan moo war a sa diggante ak Modou Faye ordinateur ordi sama lépp la kooku du sama rak du sama doom du sama jarbaat kooku man ak moom mbir la boo xam ne du ma ko wax kenn du ko wax nit dañoo bokk to nekkul mbokk boo xam ne ordinateur daf maa neex ma ne ordinateur déedéet ordinateur sama mbokk la wala ma neex ordinateur daan saltiki daan sama mbokk la déedéet loolu amul ordinateur dañoo bokk mbokk moo xam ne dañ koo fekk dañ ñoo mag muy dëgg est-ce que xam nga ne ordinateur lu ma koy fekk ci lamb di ko li ko wax loo waruma ko wax ku dul Assane wala ak ñu mu àndal ak ñoom Lamine kenn ñemewu ko wax du ñaan de ñaan taxul ma koy def loolu ordinateur du ma sëriñam du ma daram mais lu war a ñëw ci ordinateur nekk gàllankoor ba dinaa ci taxaw yaa ngi dégg muy dëgg to ordinateur nëbbootuma dara lu mu war a def suba dinaa ko xam dina ma ko wax xam nga léeg-léeg ma toog nga ne ordinateur day war ay sëriñ man ak moom bu muy def raw gadu ba léegi man ak ordinateur dañuy nekk lu mu bëgg a def ma koy wax to waruma fenuma to mbokkam laa su ko neexoon du ma jox tous ordinateur amul lu ma may ci xaalis amul to mbokkam laa mais du ma sëriñam doo sëriñam mais ay mbokk ngeen waaye lu ba muy def raw gadu ba léegi yéen a ngi ànd ba léegi avant muy ñaan avant muy nekk ci bëre avant muy nekk bëre nga ma la xanaa ordinateur papam ma doon ñëw suñu kër ba nekk màgget sama yaay di dem fa ba nekk màgget ñun ñuy demalante allah akbar ba loolu mbokk bu yàgg la est-ce que dégg nga ma bu baax voilà kon xam nga ne kooku sama mbokk la sa mbokk la mu ngi noonu voilà loolu kenn mais nekkul def maa neex ma ne ordinateur sama mbokk la wala mu neex ma neex ko ma ne ordinateur déedéet loolu leer na waaw ñu ñëw tey sa diggante ak Union Saltiki Séeréer du Sénégal
bu njëkk saltiki yi daanu ñuy jégyante léegi yàlla def na sutura yàlla def barke seen biir ba yéen ñëpp ngeen mën a collaborer bokk ndey bokk baay lan moo waral loolu seen diggante ak union bi ak waa Sénégal ndaxte union saltiki nag du saltiki Sénégal rek fu waay nekk rek di ñaan mu ngi ci biir union saltiki séeréer du Sénégal. xam nga union saltiki mooy ñu ànd ñun ñëpp bokk lépp loolu bu njëkk amul woon amul woon bu baax ay saltiki dañ doon tibbante ay tànk saltiki bu samp woon xeet xëy waaw boo nekkee amoo bopp boo fanaanee dañ lay takk saret dañ lay yeew saret takk waaw loolu dégg boo yeewee sa wet yi mooy métti boo def da ngay faatu dégg naa sama maam wala ñu fat sa nooy sama maam da ko daan nettali est-ce que dégg nga ma bu baax mais boo gisee loolu yëpp amatul lu amoon bu njëkk ñu fi amoon xam-xam ah di def lu ay kéemtaan seen doom ñu ngi fi ba léegi am nañ xam-xam mais dafa am loo xam ne dañoo gën a muus gën a yokku tey teg exemple tey su ma ñàkkee dara mun naa yem union saltiki Sénégal to dinaa ko am te muy dëgg to sama mbokk du ko yëg keneen du ko yëg te muy dëgg est-ce que dégg nga li ma wax bu baax lu ma mun a ñàkk ci àdduna bu ma duggee union saltiki ma jël ñaari nit ne ko lii laa bëgg ñu fajal ma ko ci suuf to kenn du ko yëg loolu leer na barke Cheikh Rafal li ma la wax du caaxaan te mu nag loolu moom kenn du ko laam-laamee dégg nga ma bu baax kon ma tax ma ne union saltiki Sénégal ku ci bokkul war nga ci mun a bokk te muy dëgg ndax am na njëriñ bu baax a baax a baax a baax mais ku ne respecté na moromam kenn xeebul ci kenn mun nañ jaxasoo nag ci xooy mais bu ñu jóg nga yaakaar ñii kenn ci ñoom bëggul moromam buñ fa jógee nga yaakaar du ñoom xam nga man dégg naa nit di wax ne saltiki dañuy riño di ñëw ci xooy bi di politique dugg na fi génn barke salaatul fatiha loolu musul am loolu de moom man toog naa man fii toog fii lu war a xew ci xooy suuf ma xam ko ba woo ay nit dëkk boobu di ko wax yaakaar naa loolu bu ma juumul mu gën a xooy bi amoon xooy poof xooy bi am xooy poofin amul lan la lay waxoon est-ce que ñëw naa ci xooy ba déedéet ñëw ma am na lu ma ci jotoon a dégg de yére ñuy sol ci xooyo ngoyo bi bu ñu waxee xooy bi suba laa ko gis te bu nekkee am na saltiki ba am ñu nga indi saltiki wax naa ko ma ne ko du ma ñëw ci xooy bi damaa ñëw ci guy bi ñu may puus mais dañ may gàttandool mais yére yu weex la ñu sol ma ne ko du ma ñëw te muy dëgg demuma kon loolu moo taxoon yow nga ma bañ a dem woon ma bañ a dem yaa ngi dégg mais saltiki amul saltiki ñaari saltiki yoo xam ne xooy day am ku ne di déggante ak moromam ne la xooy ba dugg na fi génne amul xanaa xam saltiki loolu la gën a bañ d'accord saltiki bu lay wuyu téléphone nga nekk saltiki morom saltiki boo xooy am dootu la wuyu ndaxte kenn ku ne ñemewul sa morom te xamoo boo nga xam ne xamoo lu mu indaale day ñëw wala du ñëw loolu moom mën naa koo séede xam-xam am na ba léegi de nañ bàyyi loolu waaw léegi damaa gis léegi xam-xam gi maam ya amoon ak léegi mu xaw a wàññeeku lan moo waral loolu wàññeekuwul de xam nga lu tax lu ñu dugal ni ay réseaux sociaux yoo xamalu kenn xamul loolu moo tax léegi xam-xam bëgg a ñàkk séeréer bëgg a ñàkk fayda ci xam-xam bëgg a ñàkk valeur am barke Cheikh Rafal mun naa mer joxoñ garab mu wow man allahu akbar nit mun na maa saage ma xool ko ci dara tuuti weer ko balaa ñetti fan mu dee macha allah so mag yi dañ ko doon def bu baax nit mun naa gis nit du ma neex ma weranteeg man ma def ko li ma koy def mu génn dëkk bi dem allahu akbar mais saltiki dan damaa gis en général maara yu bari boo demee dañ nangoo wone seeni cumukaay mais yow nangoo woon si cumukaay lan moo waral secret lu ma ko wone lu may liggéey kenn du ma ko nawee ci ndax caméra ay béjjën wala caméra ay lu mu mënta doon xam nga fan nga may nawee nga ñëw ci man am ci man yaakaar ñu dugg ci néeg bi man ne la diw mooy sa yaay papa sa papa diw la tudd diw la tudd tudd dañ te muy dëgg est-ce que dégg ma wax la ay tour li lay métti maa wax la ko li la tax nga jóg maa wax la ko man noonu laay liggéeyee ku déglu lii ñëw ci man xam nga li may wax man damay compter ay turu nit nga indi nit man ne la nga indi nit boo ko juree sax ma ne ko yaa ko jàpp ba barke demu yàggul saltiki daan ku la bëggoon a gis wala ku bëggoon a ñëw ci yow fan la lay fekk asalem pardoa al azar farmasi salimata boo fa ñax taxawee ne saltiki dan laa soxla boo ma laajte deg ma gis wala nga woo ma téléphone numéro téléphone bi mën nañ ko xam
78 78 360 360 94 94 77 77. kon loolu mooy saltiki numéro saltiki Dan Faye. Dan Faye yàlla Ibane. ay Ibane saltiki Dan ñu ñëw léegi xam naa léegi ñu dem ci cappaandaw la looy wax mbokk yi ak xarit yi ak am di jam ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xam ne ñoo nga bokkal. li ma la mën a xamal daal man ci côté boobu man nekk naa nit koo xam ne ku may booleeg nit bëgguma client soxlawu ma ko sax waaw dégg nga ma bu baax bëgguma client soxlawu ma ko ku fi ñëw lu la yëkkati xam naa ko ku fi ñëw pour njub dinaa liggéeyal ku fi ñëw pour lu jagadi nag du ma la liggéey dama lay dàq ngir wuri da nga koy dàq mu dem damay dàq fi ay nit moo tax 100 nangam personne nga ñëw ma xool ñëpp ne kay génnal nga ñibbi te muy dëgg ndaxte nit ku jubul jarul boole ci ay dégg nga ma bu baax mais maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant yow sax digg Sénégal jógee ci président nag ba ci suuf biram jilaa sama mag sama xarit daf maa bëgg trop te yàlla tax too du ngis sal ma bëgg koy too du ngis sal nuyu sama rak Papa Bagane sama rak xol sama jarbaat Baye Karim su ma bàyyoon ñaan nag sant naa yàlla ndax Baye Karim mu ngi fi sama jarbaat la te muy dëgg Iseenu mu ngi fi ak Assane maa leen yar Papa Bagane sama rak la bu mu bëgg ma trop te yàlla rek tax ñoom ma asu ñu ngi fii ñoom Boka Dieng ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant ñoom Serigne Senghor ñoom Bernal di sant nag Lamine mu am lu mu wax ci man loo xam ne il ma wax ko Lamine muy samaan yaane Lamine Ngom Njagañaaw Lamine Njagañaaw nee na man dama ko neex ndax dëgg moo ma gën a gore gërëm naa ko bu baax dégg naa lépp affaire ma ko mais nit affaire na ma ko dégg naa lépp na ko sant naa ko gërëm naa ko maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na jàmm yàgg kuy ñaan yal na la yàlla dimbale muccale ci lu bon muccale ci saytaane muccale ci nit ku bon muccale ci pexe noonu ci musiba ak bala waaw kuy ñaan it to yàlla mayagul a xam-xam yàlla nga mun yaa ngi dégg kuy ñaan it yal na la yàlla dimbale loo ci loo dugg yàlla sottal ko mu nekk lu ci lu baax it amin lii nag yàggul ay fan la rek ku ci ñaan it na nga xam li ngay ñaan lan la xam nga loolu lebale lu bon it dina fayu ci yow dina ñëwaat ci yow nit nag da ngay am lu baax am lu bon mais nekkul ku ñëw rek nga liggéey ko lu bon nañ ci bàyyi xel it jërëjëf jërëjëf merci beaucoup ok loolu leer